aousubillahi mina seytaani rajim bisimillahi rahmaani rahim mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaara waaye di leen jaajëfal bu baax a baax ci teewaat gi nga xam ni teewaat nañ ko fii ci Poroxaan waaye teew ci kër sëriñ Abdou Salam Diène waaye fekk fi ay dal yoo xamante si ni ñoo ngi ci kër sëriñ Abdou Salam Diène waaye tey nag ñu teew ci dal bi nga xam ni waa Dakar ñoo ci nekk tey nag ñu fas a ñëw ak ñoom ànd ak ñoom ci màggalu Poroxaan gi am ay laaj yoo xam ni des leen koy laaj waaye nag di leen fàttali ni yéen a ngi ànd ak seen site bii di Daara J TV Mboro mbokk mi ñu ngi lay nuyu di la siyaar. ñu ngi lay delloo siyaar sëñ Gora Seck. Sëriñ Gora Seck ginnaaw ba nga xamee ni nuyu nañ la siyaar la fekk la ci dal bi nga xam ni mooy dalu waa Dakar ngeen jógee ba Dakar màggal si bisub Soxna Jaara Buso bi naka ngeen dundee yoon wi nga xam ni yéen ngi koy ñëw. waaw nu ngi sant yàlla bu baax ban yegsee ci bis bi ndax maanaam yoon wi sori na waaye Soxna Jaara jar na ko di sant bu baax a baax nag sunu yaay boo yi nga xam ne ñoom it dañoo jaayante yoon bi ba yegsi donte metti na waaye Soxna Jaara jaral na leen ko kon nu ngi ciy sant bu baax a baax yoon wi moom nu ngi sant bu baax daal kontaan nañ bu baax ci teewaay bi ñu teew ci bésu Maam Jaara bi. ok sëñ Gora comme yoon yi démb bi ngeen ñëw xat na wala xotul wala da ngeen ñëw rek amu leen benn jafe-jafe ci yoon wi. waaw yoon wi moom ku ne xam na ni dina xat ak yoon wi ndax ku ne day bëgg a dem waaw ñëpp ay bëgg a ñëw ndax bis bi daanaka borom bis bee ko jar te màggal gi daa nekk doo xam ne moom dong moo ko am ci soxna yi benn soxna amu ko bu dul Maam Jaara kon bis bi bu ñëpp bëggee teew dina xat waaye dañuy jaayante rek ndax soxna si moom daa am pay waaw te ñemewul bor moo tax ñuy jaayante di teew ci bis bi waaw. ak sëñ Gora bi nga ñëwee ba yegg si Poroxaan ba nga xam ne yegg si nga Poroxaan ba ni cëpp ba yegg si cëpp dal nan nga dundee Poroxaan gi. waaw wax dëgg fa yàlla yegg si fii kër Sëñ Abdou Salam gi ñu yaatal ñu lool nag waaw yaatal ñu bu baax ndax daanaka dara manqué wu fi waaw dara manqué wu fi ñu ngi dallu bu baax te kër gi daal macha allah ñu ngi ñaan yàlla sunu borom fekkee ñu fi ñu bàyyi ko fekk fi ay ati at di ko màggal si waaw sunu yaay yi tamit yàlla bàyyi leen sunu kanam ñu yàgg fi lool di màggal si waaw sunu daara bi it ñu gën koo kii rek te xam ne sëñ Touba daal moom ay mbiram nii la waaw ay mbiram nii la waaye nan gën a santaat bu baax rek ñu gën a góorgóorluwaat ci liggéey bi waaw. ok sëñ Gora ñu ngi lay jaajëfal waaye bala ñu laa bàyyi dañ lay laaj benn laaj boo xam ne si ni faaw moom mun ñu ko ñàkk bañ a laaj yan jikko nga mën a wax ci Soxna Jaara jikko yoo xamante si ne tey jii sunu mbokk jigéen yi buñ ko déggee rek dinañ ko gën a mën a bàyyi xel ngir gën caa mën a roy Soxna Jaara Buso. waaw Soxna Jaara moom jikko yi ci mën a roy bari na moom royukaay la ndax ku ne xam na ni daa jaayante ak boroomam ba am lii mu am tey te loolu ba mu koy jaayante booba Soxna Jaara ay atam bariwul woon dund gi bariwul woon waaye jëf na fi loo xam ne jigéen dund na lu ko raw te jëfu ko kon nag bu liy amee danoo war a roy ci moom nga xam ne jaayante gëm jaayante woon ak boroomam daana jaayante ba xar gaalam ngir bëggal kafeer bëggal sëriñam. ok sëñ Gora ndax loolu isaay ndax loolu yombati na ci sunu jamono nga xam ne tey exemple boo xoolee gaal ci jamono yooya mooy nekk sunu yi nga seen ñi moo xam yi nga xam ne jigéen dañ koy am ñu koy wax ay armoire nga xam ne lu seer la woon ndax isaay yomb na léegi. loolu kay jafe na lool jamono ji ndax xam naa ne jamono ji moom koo ci waxal sax daanaka ci mbiru àdduna la gën a kii waaye jamonoy Maam Jaara moom gisul lenn lu dul diggante ak boromam moom loolu dong moo ko ñoroon waaw kooku loolu moo tax mënul def leneen waaw maanaam nag jigéen ñi liñ ci war a roy mooy ñu góorgóorlu roy ci moom roy ci Maam Jaara ndaxte li ma la wax sànq rek dund gi néew na waaye jëf na fi loo xam ne nit dund na ko fi ba jóge fi te jëfu ko waaw ñu góorgóorlu ci loolu bu baax rek. ok kon sëñ Gora ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ginnaaw ba nga xamee ni fii lan la fekk ci dalu waa Dakar bi ci daayira bi di leen ñaanal yàlla sa borom subhaanahu wa taala mu defal leen tawféex defal leen taysiir ndaxte gis nañ bu baax a baax ci ni ngeen di taxawoo ci liggéey bi
rawatina màggalu Touba rawatina màggalu Porokhane fu ci nekk rek yéen nga cee ñëw di ca liggéey kon ñu ngi leen di ñaanal rawatina ci kër Serigne Abdou Salam Diène fu ñu gëstoo rek ñu ngi leen cey gis kon dañ leen di ñaanal baax a baax lépp loo xam ne yéen ngeen ko ci liggéey bi di ñaan yàlla saa borom defal leen ci lu kawe seen jortu ba saa su ñëwee rek ngeen gën a man ko ngeen koy gën a man waaye di ko ñaanal mbokki daayira bépp rek ndax gis nañ seen taxawaay kon ñu ngi leen koy ñaanal baax a baax kon di jaajëfal mbokk yi kon di leen wax ni incha allah rabbi ñoo demaat ci beneen dal ok jërëjëf kon mbokk yi ni leen ko waxee rek ñoo ngi ci dal bi soxna si mi ngi fan jógee dal sëñ Abdou Salam Diène la. waaw fan ngeen jógee ban dëkk ñun Touba lañ jógee. waaw Touba Mbacke ngeen jógee kon mbokk yi kon neen ko defee rek jógee ca dalu waa Dakar bi daal di ñëwaat ci dal bi nga xam ni mooy dalu waa Touba bi nin ko waxee rek nekk fii ci kër sëñ Abdou Salam Diène waaye noo fekk fi soxna Jaara Buso nga xam ne dañuy am sawarte loolu man koo laaj ndax turandoo soxna Jaara Buso la waaye fekk ko muy fejar soble fekk ko ak ndawal timmani kon dal bi moom macha allah mi ngi neex soxna Jaara Buso ñu ngi lay nuyu di la ziar. waaw ñu ngi lay fay sëñ bi. soxna Jaara Buso ban yëg-yëg nga am ba nga xam ne ñëw nga fii ci Porokhane. waaw wax dëgg yàlla yëg ci yëg bi mooy suñu bàjjen nañu ko mën a fay ndaxte day jénn jigéen joo xam ne mooy jigéen ju am màggal gi jàmbaar la wax dëgg yàlla royukaay la ñun soxna képp ko xam ne si ne maam Jaara nga tudd da ngaa war a jox ci soxna Jaara ndax référence la te moo ñu jox doom joo xam ne si ne néew ma la amut ci àdduna de waaye moom amut sax laay wax amut wax dëgg yàlla ñun moom dañuy roy ci soxna Jaara dëgg yàlla soxna Jaara seen roy bu baax a baax amuñu fayam dañu yàlla taaf ci barkeem yàlla taaf ci barkeem daal ci barke soxna Jaara bu sax man maa mënut a wax sama bàjjen wax dëgg yàlla ndax bu ko bëgg wax na man am naa ci ma yëg-yëg te yàlla seere na am naa ci soxna Jaara yëg-yëg man xam naa ko lool mënu maa wax ci moom barke Sëñ Tuubaa. ok soxna Jaara Buso ginnaaw ba tey dañ lay fekk la ngay fejar soble yaa ko soxna yu baax yi tedd yi fekk leen ngeen taaj ak ndawal goo xam ne macha allah da ngeen koy jël di ko berndeel ñi nga xam ne ñoo fi ñëw ngir lépp ngeen koy def ngir soxna Jaara Buso ba ci bañ na ko sax boo dee ba ca barab ba raa jigéen ñi ak raa góor ñi sax duñ bokk da ngay fekk raa jigéen ñi day wiiriwaal ba wër jumaa ja nga xam ne ñoom bëgg nañ soxna Jaara kon ba nga xam ne soxna Jaara bu ñëwee ñoom ñëpp dana dagg seen yitte waaye seen i dayra bopp yoo xam ne dana jël seenu xaalis di ko ci def ñu fekk la ngay fejar soble waaye ma fekk ma tiim ak ndawal nii itam yii nga xam ni yéen nga ko tiim di ko def nan ngeen koy waajalee. màggal gi ni ñu koy waajale mooy wax dëgg fa yàlla suñu kéemtalaay kàttan lañ koy màggale ndax daayira bi ñii ñoo ko yor ñoo si ay kilifa ci biir daayira bi dëgg yàlla waaye nag am na ci yëg-yëg boo xam ne si ne kenn ku ne bu màggal gi teeroote amatoo soxla lu màggal gi daa jàll te lépp rek soxna Jaara rek moo ko waral waaw. ok soxna Jaara benn laaj bi moo ci des lan ngay wax sa mbokk jigéen yi nga xam ni ay mbokk jigéen lan ñenn ñi toll ci ay tuttànk ñenn ñi toll ci ay jànq lan nga leen di wax ci soxna Jaara. ñu jéem a roy ci soxna Jaara Buso sax ci ndigal te moytu ay tere ndax moom kat wax dëgg yàlla musul lu ndigal mus cee dox ndigal ko indi fii mu nekk kon nag ñun képp ko xam si ne maam Jaara nga tudd da ngaa war a def ci ndigal képp ko xam si ne nga roy soxna Jaara da nga sax ci ndigal ndax ñun mënuñu koo fay waaye moom mi am fay daal yal ñu ko yàlla fayal yàlla taam ci barke soxna Jaara Buso te ñaan ñi nga xam si ne ñoo daayira bi nag yàlla tuur leen ay xéewal may ñu fan wu gudd ànd ak wér gi yaram ba nga xam si ne boo taxawetee ne wér gi déwén nga xam ne changement am na yàlla ñu ko yàlla defal ci barke soxna Jaara Buso kon jërëjëf soxna Jaara ñu ngi leen di ñaanal baax a baax yéen ñi nga xam ni yéene waa daayira bi waaye nekk fii ci kër Sëñ Abdou Salam Diène waaye ñëw fii nag di màggal soxna Jaara Buso lépp loo xam ne yéene ngeen ko ci rek yàlla na leen ko yàlla defal yàlla na yàlla yokk leen bu baax a baax ba li ngeen mébal rek ngir defal ko soxna Jaara Buso ci bés bi rek saa bu dikkee yàlla na yàlla defal ngeen koy gën a mën kon ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax di leen siyaar baax kon jërë ngeen yàlla yëgal seen liggéey barke loolu liggéey bi barke Seydina Mohamed barke Serigne Touba ok baax na jërëjëf ajo kon mbokk yi ni leen ko waxee rek ñoo ngi waat fii ci kër Sëñ Abdou Salam Diène ni ma leen ko waxee léegi ay dali dal ñoo fi nekk nag tey nag ñoo ngi waat fii ci dal bi nga xam ni mooy dalub waa Ndande Fall di daayira soxna Jaara Buso bu soxna Ndumbe kon ginnaaw ba nga xam ne nuyu leen siyaar leen ñoo ngi fekk soxna Njene ka mu nekk ci fejar soble bu am solo kon daal ni ma leen ko waxee rek dal bi moom macha allah mi ngi neex soxna Njene ka ñu ngi lay nuyu di la siyaar. maa ngi delloo ziar ku baax. soxna Njene naka ngeen dundee bi ngeen di ñëw fii ci Porokhane jógee Ndande Fall naka ngeen ko dundee ak yoon wi yàgg na wala yàggul ak daal naka ngeen dundee yoon wi daal. waa ñi ngi nuyoo di ziar di leen ñaanal di sàkku ci yéen ñaan dëgg yàlla yoon wi ni ñu ko dundee mbégte la rek ndax soxna Jaara moom kuy ñëw ci yëfam même bu mettee sax doo ko yëg ndax mbégte mi ngay àndal waaw ku ne xam na ne Ndande ak Porokhane moom jegewuñu mais mbégte lañ ci ànd wax dëgg yàlla yàkkamte ak ci dal bi waaw kontaan nañ lool yoon wi metti na mettiwul
waaw. akay soxna Ndiéné bi nga dugg see ci Porokhane ban yëg-yëg nga am ci soxna Jaaratullah. waaw man presque 2001 laa mujj Porokhane 2001 yàgg na de lool mais bi ma dugg see Porokhane wax dëgg yàlla yëg naa ci sama yaram loo xam ne gëj naa ko yëg. gis nga changement bu rëy de. changement bu rëy a rëy ndax man bi ma fiy mujj presque kër gi amul mur te dali booba yéeme na yéeme goo xam ne kenn mënu koo xam waaye fi ne sant nañ bu baax kontaan nañ lool ndax changement bu rëy am na te am naa lu ma yëg loo xam daal mënu ma nekk lu ma mën a expliquer ndax kontaante ak mbégte waaw. ok soxna Ndiéné ka tey bu ma la doon laaj ci soxna jaara ban jikko nga ma mën a wax ci soxna jaara boo xam ne tey exemple lay doon ci xale yi dinañ ko mën a roy ci soxna Jaaratullah. waaw soxna jaara moom ay jikkoom yëpp ay royukaay la waaye bi ci gën bi nga xam ne moom la ñu war a roy ñun ñi toll ci néegu sëy mooy dégg sa borom kër nangul sa borom kër lum la tere nga bàyyi lum la déggal nga def ndax loolu moo ko may lii waaw loolu daal mooy moo ko may lii déggal borom këram muñal ko lum ko tere mu bàyyi lum ko déggal mu def ndax boo seetee ni soxna jaar 35 ans la dund te 35 ans jamono ji bari na bariwut mais def na jëf joo xam ne jëf yi ku am téeméeri at la wala ku am téeméeri at joo xam ne jëful li soxna jaara jëf. ndax boo xoolee borom 33 ans ku dund 33 ans ci sunu jamono ji buñ la waxoon ne la nit dund na 33 ans ñun la kooku faatu na danga naa kooku xale la waaye soxna jaara liggéeyam bu rëy bi 33 ans yi boo gisee da nga jàpp ne ku dund ay téeméeri at la. téeméeri at la te dund 30 maanaam ñun 30 bu ñu nekkee amee 33 ans dañuy jàpp ne ñun ay xale lañ te soxna jaara jëf jim fi jëf jamono ji bareetul ay soxna jaara amatul wala bu amee bareetul ndax nangu gum nangu ak muñ gum doon muñ ak déggal gum déggaloon borom këram ba nga xam ni am na misaal mu ñu doon wax naan borom këram da ko ni jàppal ma mbaar mi sàkket wi daal di koy xaw a faat dem tëddi bàyyi ko ci bu doon ñun jamono ji duñ ko nangu kun la jàppal ma mbaar bu xiinee sax da nga naan kii daf maa yem ndax ma nga tëddi nelaw di ma jàppaloo mbaar fa nga koy wàcc mbaaram daa dem tëddi waaye da koo jàpp ba asamaan set ba sëñ bi yeewu fàtte ni moom sax bi jàppale woon na ko mbaar moo ko may lii moo ko may doom joo xam ni àdduna monde entier ñëpp a ko bëgg a am ay sëtam donc ku sañoon am ci waxuma la ak ay doom waaw te loolu nag ak nangoo ko yóbbul ak nangoo ko yóbbee jamono ji nag bëreetul sama classe gi ku leen jàppaloo mbaar duñ ko jàpp lu leer waaw kon daal moom soxna jaaro jikkoom yëpp a jara roy jikkoom yëpp xool ci moom xam ni ku bëgg seexul xadim di nga nangoo mel ni maam jaar waaw ku bëgg am seexul xadim di nga mel ni maam jaar waaw. kon jërëjëf soxna Ndiéné ka ñu ngi lay jaajëfal baax a baax ci kon ñëw gi nga xam ne ñëw nañ ko fi fekk leen ci seen dal bi kon di leen ñaanal baax a baax yàlla defal leen saasu dikkee rek ngeen koy gën a man yàlla saa borom di leen gën a defal ay xéwal ngeen koy gën a mën a jekku ba li ngeen yéene ci liggéey soxna jaare bi yàlla defal leen ko kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. jaajëfal di leen sant di ñaan seen site bi nekk bu mag a mag bañ leen dégg à l'international kontaan nañ lool wax dëgg yàlla di ñaan sëñ Abdou Salam Diène mu yàgg fi lool te wér di ñaanal xalifa Cheikh Issa Diène di sëñ Cheikh Alim Diène di ñaanal sëñ Abdou Latif mi fi jógee yàlla na ko yàlla yërëm te yeexañu yàlla taas ñu ci barkeem ci barke Cheikh Issa jërë ngeen jëf. jërëjëf mbokk yi kon ni leen ko waxee rek dañuy am kontaante bu baax a baax ci nekk ci kër sëñ Abdou Salam Diène bi di wër dal yi waaye di laaj mbokki soxna yi ndax tey bis bi moom seenu bis la bis bi seenu bis la ñoom ñoo aaye moo tax boo demee ca barab ba ni ma koy waxee ñoom nga fay fekk ñu fees fa dell boo demee ci kër yi ñoom nga fay fekk ñu fees fa dell ñi ngi berne ñi ngi def lu nekk kon soxna si ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziyaar. maa ngi leen di fay bu baax a baax a baax a baax. soxna si fan nga jógee ak yow nan nga dundee yoon yi bi ngay ñëw ci Porokhane. Dakar laa jógee waaw ànd ak ñoom mettule jóge Dakar ci ñëw ci màggalu kasolo kii bi Porokhane màggalu maam Jaara gi xam naa am ci fierté am ci kontante ndax ku ñuy màggal jigéen macha allah yaay Sëriñ Bamba Xaadim Rasuul maami Sëriñ Saaliu Mbàkke kooku dama ciy sawar mu nekk jigéen ju baax jigéen ju ñàkk ki ñaan jigéen joo xam ne moo nu xàllal lii lépp tey ku ñëw Porokhane bu njëkk ñëw Porokhane léegi nga xam ne dara du hasard macha allah ndax lii lépp moom la nag bu sa baale te dundul lu bëri 33 ans la dund liggéey lii lépp macha allah yaayu Xaadim Rasuul moo def lii lépp moo tax boo gisee nu nekk ci waañ bi di dañ di togg ko yàq di berndeel gañ ñi lépp maam Jaara la moom moo doon toggal sëriñam yett ba yett gaalam jox ko sëriñam macha allah kon ñun dañuy fier ñun jigéen ñi bu nu amee lii dañ ciy fier macha allah di ñaan yàlla ñu koy fekk ay ati at ci barki Seydina Muhammad te rafetu fekkeen
di am kontaante ak fierté macha allah suñu kontaante ci bés bi moom mënuñu génne lépp li te dañ koy dëxañ ci xol yi rek te xam ne kontaante gu fier gu neex daal la daal macha allah di am kontaante di am fier ñëpp ñëw ci jàmm ñibbiwaat ñëpp si jàmm ñu bàyyi fi jàmm fekkiwaat jàmm ci barke maam Jaara Buso njaboot gi yàlla suturaal leen ñun ñu ñëw yal na yàlla nangul ñu ñaan ci barke maam Jaara Buso di ñaan yàlla nu fekk ay ati at ci macha allah jërëjëf. kon jërëjëf soxna si ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax boo ko defee kon ñu jàllaat ci yeneen i barab incha allah rabbi baax na kon jërëjëf. waxee rek ñu nekk ci kër sëñ Abdou Salam Diène di wër mboolem dal yi nga xam ni ñoo fi nekk ginnaaw ba ñu jógee dalu Dakar jógee dalu Touba dem dalu waa Ndande Fall ñëwaat fii ci dal bi nga xam ni mooy dalu waa Bëdd Foras ñu fekk fi soxna Mati ak mboolem ñi nga xam ni ñoom la àndal soxna Mati ginnaaw ban la nuyoo siyaar la naka nga dundee poroxaan gi. naka laa dundee poroxaan ji asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu mbooloo mi teew fii ni ma dundee poroxaan ji mooy xol bu sedd guy ak ngëm démb bi ma duggee ci barab bi may génn yàlla xam na dañ maa génne sama yaram dafa daw sama xol tooy ndax soxna jaara ma xam ne jigéen joo xam ne royukaay la bi ma duggee ci barab bi waxuma kenn de waaye dama ko ne asalaamaaleykum soxna jaara noo nga xeñtu sa boor faw jaajëf noo nga xeñtu sa boor faw jaajëf jaaratulaay ndax sama xol dafa sedd sama xol tooy ma jële fa loo xam ne rek li dëgg sama xol bi xaw ma lu mu doon waaw xaw ma sax lu may wax yàlla xam na ne ba léegi maa ngi ànd ak xol bu sedd ak daanu waaw képp ku di murit mbaa nga di jullit boo taxawee fee sa xol tooy na kon nag jërë ngeen jëf yal na nu yàlla may wér ak kartan ak xiiwal may ko sunu njaboot ba nu mën a liggéey soxna jaara liggéey bu set wicc bu sell bu sax dàkk ak sunu njaboot di ñaan di liggéeyal doomam ja Xaadimu Rasuul yal nañ ko yàlla may jërë ngeen jëf. waaw xew jërëjëf soxna ba tey ma laaj leen benn laaj ban jikko nga ma mën a wax ci soxna jaara ba nga xam ne tey exemple borom 33 sa dund lim dund nii liggéey fi liggéey bu rëy bi ban jikko nga mën a wax ci moom bu ko defee benn message boo xam day jàll ci suñu bokk soxna yi ñu mën koo bàyyi xel ci roy ko soxna jaara. asalaamaaleykum bisimilahi rahmaani rahim bisimilahi téemaa jóg way fi ngeen gi leen sañ a way njuuma joomalul boppam soxna jaara moo dig dey bi muy del si di feeñaat te yaram bi def lu ndaw soxna jaara bu géeyoon kon bindee fi daw yu mbew waaye yiw na te way na te forox nga te foog nga dellu noppi tey sellal yow la yàlla jox barke boo defoon suq ak cuune doonu wan ki nu wóolu doj la doj xëjul ci nen soxna jaara leen wóolu waaye yiw nga te way nga te forox nga te foog nga dellu noppi tey sellal yow la jaara yàlla jox barke jërëjëfatee soxna jaara. jërëjëf mère yow kat saay yow boo waxuloon dina doy waar de ma ne ko boo waxuloon day doy waar de du ngeen ñëw joxal ma ko addiya wala nga jël boolu soble joxal ma ko du ànd ak wér-gu-yaram ba nga yàgg ñëw poroxaan gi di ko teewee yàlla defal ñu nit ñu yàgg leen fee fekk incha allah rabbi comme ni leen ko yàgg fekk rek jërë ngeen jëf da koy baax na jërëjëf kon mbokk yi ni leen ko waxee rek di amaat kontaan ñëwaat fii ci dalu Bëdd Foras bi tur bi soxna Soda Fall macha allah ci fekk gi nga xam ne fekk na leen fii ci barab bi nga xam ni fi ngeen nekk muy kër Sëñ Abdou Salam Diène waaye ngeen dal fii ci kër Sëñ Abdou Salam Diène ànd ak mboolem daayira bi nga xam ne ànd ngeen moom ñëw di bernde fii ci kër Sëñ Abdou Salam Diène soxna Soda Fall ginnaaw ban la nuyoo siyaar la ban yëg-yëg nga am bi nga ñëwee Porokhane. salaamaaleykum mbooloo mi nuyu naa leen siyaare naa leen di leen sant di leen gërëm di muslu ci saytaane di ñaan yàlla rek yàlla aar ñu sàmm leen làq leen fi yàq yeegu yàlla da tibbal ñu ci xéwali maam jaara yi ndax man kat yàlla daa dimbale ren ba ma nekkee ba maa ngi sama juróom fukki at musuma ñëw Porokhane yàlla dimbale ma tey ba ma likkaloog sama mbokk mii di mati mu andi ma Porokhane moo tax tey bi ma dugg see rek damaa ànd ak mbégte ak kontaan ba ma oto bi ne lii Porokhane rek laa tàmbalee sant di sant soxna jaara ci liggéeyam bi ndax liggéeyam bi kat bu doon ndaw yi xool nañ ci man ci day yàlla mën naa dogal mënuñoo am lu mel ne maam jaara waaye war nañoo mën a am lu méngoog moom waaw man nag sama ngone bu ma xamoon maam jaara booba damay daal di roy ci moom rek ba mel ne moom mbaa bu ma ko melu dinaa ko dab lool waaye ba léegi sama xol dafa mus a jóg ci ñoom bi ma dugg see nag kontaan naa bég naa ba dem ca barabam ba jooy naa fa ñaan naa fa ndax dama ko musul def musuma fee njëw nag
waaw yàlla dogal tey jii la ko yàlla dogal tey la ma maam jaara bu sa woo ma sante ko nag mati mi maam jaara bu sa nag moom ku roy ci moom xool ci moom rek ay jëfam ak liggéeyam rek war ngaa mën a soppi sa jukko daal ànd bëggante boole xol yi ndax maam jaara lii moo ko may déggal borom këram liggéey bu sell bi jàng alxuraan moo ko may lii mu nekk yéen ñëpp jàmm yal na ko yàlla defal daal te may ñu ci xéewalam yi yooyu sant naa ci lool ndax kontaan naa ba ma dugg see daal moom su ma sañoon mel ne maam jaara waaw te su ma sañoon it am lu mel ne maam jaara yàlla nag moom mooy maye waaw waaye yàlla na nu may ci lii lu nuroog moom ci barke yonente bi di leen ñaanal yéen itam yàlla defal leen jàmm may leen ci xéewal yi waaw kontaan nañ lool. waa kay jërëjëf soxna Soda ginnaaw ban la jaajëfalee di siyaar mboolem ñi nga xam ne ñoo fi nekk kon dañuy laaj ci soxna Mati mi moom it laaj ko ci Porokhane gi soxna Mati ginnaaw ba nga xam ne dugg nga fii ci Porokhane lan nga yëg. asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu te di leen gërëm te di leen sant di ñaan ci kattanu yàlla ak màgg yonent bi mbaaxu sëñ Touba barke maam jaara bu so bis bu tedd bi nu ñëw di fi sabab lu baax di roy ci maam jaara yal nañ ci yàlla defal tawfiix ak ngëneel ak ndam ba lu nu fi jaamu yàlla nangul nu ko te fural nu ko noo ngi roy ci maam jaara bu so ban fi duggee moom danoo yëg tawfiix taw ngëneel yëg contentement biñ ko sancee ba léegi noo ngi ci te duñ jàpp nañ te duñu bàyyi di ñaan yàlla avancement ca kanam yokk ba yëg ko di leen jaajëfal yéen ñi yor yëf yi yàlla dooleel leen maam jaara noo ngi ciy roy di ci xool luñ ci man ak luñ ci mënul di liggéey ngir yàlla ak maam jaara te yàlla tax ñoo ngi leen di ñaanal bu baax bég nañ kontaante nañu ku dikk fii moom di nga am royuwaay ci moom bu baax di nga ci jàngate bu baax di nga ci xoolaate bu baax di jàppaat bu baax waaw loo man ci benn rek nga def ko fukk te yàlla tax ak maam jaara bu sa yal nañu yàlla doole xiiwal ak wërsëg wun ko mën a liggéeyale te jaamu ko noo ngi lay sant bu baax di sant sëñ Abdou Salaam jenn mi nu dalal jox nu daluwaay manu mën a liggéeyal maam jaara bu sa lépp mooma jenn njaga yaaram noo ngi koy sant bu baax gën a tee sant sax gën a tee sant wasalaam. kon jërëjëf ñu ngi leen di jaajëfal soxna Mati di jaajëfal soxna Soda waaye di jaajëfal mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci dalu bëdd forage bi di leen ñaanal yàlla suñu borom subhanahu wa taala lépp lu ngeen ci def ren rek yàlla defal leen kawe goo xam ne boole gi di ngeen ci mën a def lu kawe seen jort di ko ñaan ci barke Cheikhul Khadim ko jërëjëf. ak ay mbokk yi kon niñ leen ko waxee rek nekk fi ci dal bi nga xam ne mooy dalu waa bëdd forage waaye ci kër sëñ Abdou Salaam Diène gi waaye ñu fekk fi oustaz Maguette Diop nga xam ne kenn du ko laajte waaye ñëpp ko xam mu nekk di jàngale ci daara Sëñ Abdou Salaam Diène yi waaye nekk di jàngale bëdd forage nga xam ne macha allah kenn du ko laajte rawatina ci sunu site bi saa suñ ko tuddee rek dees na ko xam macha allah mu nekk ab jàngalekat boo xam ne yàgg na ca daara ja loolu te jàngal na fa macha allah ay nit ban wàccee ba mokkal ba ñooñu di tàmbalee jàngalewaat kon kooku moom kenn du ko laajte sëñ Maguette ginnaaw ba nga xamee ni nuyu nañ la siyaar la bi nga dikkee fii ci Porokhane ban yëg-yëg nga am. jërëjëf sëñ Khadim asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi nuyu mbokk yi ñuy seetaan fii ci Tayssir TV ñëpp di ziar bu baax waa dal bi di ko dooree ci kilifa jotaay bi Serigne Abdou Salaam Diène di ko yàgg ñaanal mu gën a yàgg te wér waaye Cheikh Abdoul Khadir Diène mi nga xam ne moo fi teew ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax waaye di ziar waa Ndande Fall dal yi fi nekk yëpp waa Touba ba ci suñu dal bi di Touba Bëdd Forage. sëñ Khadim bi ñu duggee Porokhane mën nañu sax ci yoon yi laata ñu agsi rek yëg nañ yëg-yëg bu am solo ndax gis nañu ni fi ñu jógee dañuy déparé foofu suba teel ak si Kaolack ay midi jàpp 1 heure yandu fa gontaan ñëw nga xam ne kon loolu lépp boo ko seetloo rek pas-pas la waaye soxna Jaara la mu liggéeyoon rek la ko suñu borom di fay ci waxtu wu nekk boo xoolee fii li fi mokkale alxuraan mëne su koo xam nu mu toll te ñëpp tudd ay soxna jaara xanaa foofu liñ ci soññee rek mooy comme képp koo xam ne rek am soxna jaara la nay fexe ba doon royukaay loolu moo am solo ay atam bariwul kon loolu yi day tegtale ni daa teel a sóobu ci lu baax waaw waaye nag ñi ci bari dañuy wax ni rek bëgg nañ soxna jaara léeg-léeg sax ñu tuddee la ko ba noppi doo jéem a gëstu yan yoon la jaaroon kon loolu it mbar dañ cee bàyyi xel bu baax a baax defar lu mel ni ab saloo tuddee soxna jaara te daawul laal yooyu ak yeneen kon nañ ciy bàyyi xel bu baax rawati suñu mbokk yi soxna yi waaye daal ànd ak sant ak mbégte ci yëngutu yi xam naa coono bee tax sax moo tax dañu doog a kii nii waaye lépp cant yàlla rek di leen jaajëfal tamit yéen ñi nga xam ni yéen yaatal liggéey bi te yàgg koo yaatal
loolu it ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax di leen ñaanal liggéey bi jëm ci kaw bu baax a baax a baax a baax yàlla na ko suñu borom def waaye daal yëg-yëg bi moom kawe na lool di ñaanal ci Abdou Salam tamit ndax xam naa barab bi barab bu yàgg la moom liggéeyam moom amul lu dul njariñ maanaam zanafan bi la darar mooy sëñ Abdou Salam maanaam foo fekk ay barabam maanaam daanaka ni jàmpar ña fa ëpp loolu nag mooy li ñu wax ni maam Cheikh Issa du taalu bépp njenne waaye taalu bépp borom pëstéef la loolu moom luñ mën a déggeele ci sëñ Abdou Salam ndax ñi yewoo ci kër gi ñu ci bëree bëri jokku wuñ ci waaye ci lañ jokku ndax ab sëriñ la ko war bu ca nekkee ku topp ci moom rek ci nga jokk ñun moom suñu yaakaar la tey ak ëllëg te am na ci yoo xam ne it yu ñuy yëg la yu ñuy gis la yu ñuy xam la kon daal ñu ngi koy ñaanal yàlla yàggal ko fi lool tam ànd ak wér ndax boo seetloo ni mu tudd muy Cheikh Abdou Salam Diène nga ni kuy waajuram mu ni maam Cheikh Issa Diène nga ni kuy waajuram bu jigéen nga ni soxna muslim maam borom Touba loolu teewu ko yëngutu kon loolu it nit ñi nañ koy bàyyi xel bu baax a baax comme ni mu koy jàngalee rek di wax ni maanaam sëñ Fallou daani woon jaay naa taalibe gi jaay naa njureel gi jënde ko ak taalibe waaw defaat lépp addiye waaw loolu moom nañ ci bàyyi xel bu baax a baax kon sëñ Xaadim ñu ngi guddal ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di ñaanal soxna jaare yëpp yàlla nañ am mbégte ak mboolem ku fi teew rek ci bis bi yàlla defar xol yi yokk saafara tawat yi barakaat Seexul Xadim jërëjëf sëñ Xaadim seen liggéey rafet na lool. ok jërëjëf sëñ Magal kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax waaye di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala bépp pas-pas boo xam ne andi ngeen ko ren rek yàlla na yàlla fulal leen ko boo ëllëgee lépp loo xam ne yéen ngeen ko ren rek boo ëllëgee ngeen andi lu ko ëpp lu ko fawxa yàlla mën na ko yàlla def ci barke soxna Jaara Buso kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ok mbokk yi kon ni leen ko waxee rek nga xam ne ñoo ngi waat fii ci kër sëñ Abdou Salam Diène ci Poroxaan gi waaye booba léegi ñu nekk ci dal yi jógee ci dalub Dakar dem ci dalub Touba bi dem ci dalub Bëdd Forage bi dem ci dalub Ndand bële waaye ñëwaat fii ci dalub Ndand bi nga xam ni mooy Daaru Diène ñoo fekk fi mbokk yi nga xam ni ñoo fi ñëw rawatina sunu mbokk soxna yi nga xam ne moom ñoom foo tuddee soxna Jaara rek ñoom moom duñu amati ak yëg dañuy daal di mën a ñëw daal di màggal si bis bi waaye ginnaaw bi ñu fekk fi soxna Coro Seydi ci dalub waa Ndand soxna Coro Seydi ginnaaw ba nga xamee ne nuyu nañ la siyaar la nan nga dundee Poroxaan gi bi nga yegsee ci Poroxaan lan nga yëg. waaw auzu billaahi mina seytaani rajiim ñu sant yàlla julli ci yonent bi di ñaanal soxna Jaara yal na yàlla yokk leeram te sa barke bi waa ñun daayira Ndand bi soxna Sey ak soxna Kumba Touré ñoom ñooy suñuy jëwriñ ñun ñoo seeni taalibe topp ci ñoom soxna Kumba nag dafa jóg léegi xam naa wuti ndox soxna Sey moom wax ji daanaka xam maa ko ci xaw a tane waaye ñun dañuy dellu sant yàlla mi nu booleeg Cheikh Abdou Salam Diène ndax lii lépp mooma moo nu wan yoon yi moo nu tette moo nu dalal fii ba ñu mën a ànd ak Ndand gépp te du Ndand sax li ko dale ci ñuuxul fee cey Touré Mbay dama Ndand gépp daal ñoo maase rek ñëw ànd ak soxna Sey ak soxna Kumba Touré ci kër Sëñ Abdou Salam bi bëgg nag soxna Jaara moom kenn mënu koo roy waaye nag dañuy dellu soñ di góorgóorlu di toppi tànkam di moytu ay tereem ci loolu lañ ñaan yàlla nañ ci yàlla jàppale muy daayira soxna Jaara bu Daaru Diène bu Sëñ Abdou Salam Diène bu Kumba Touré ak soxna Sey waaw ak la nati kay jërëjëf soxna Coro ginnaaw ba nga xamee ni leeral nga yooyu yëpp tey exemple boo ma doon wax benn jikko ci soxna Jaara boo xam ne tey sunu mbokk soxna yi dinañ ko mën a roy ban jikko lay doon. man de bi ma ci gën a bëgg mooy jàng alxuraan ndax fi mu toll ma damaa mujj sax fay ku may jàngal alxuraan ndax sunu àlluwa soriwul dellu maandu dellu di jéggale dellu di jéllale loolu mooy jikkoy soxna Jaara topp sëriñam ñun nag yàlla na sëriñ si jéggal waaye li soxna Jaara doon def moom neexu neel bu ko sama sëriñ jéggal mënuma ko ñoo ngi koy jéggalu bu baax nag neexu taroy soxna Jaara génn jigéen la woon daal ndax moo am màggal gi ndax Poroxaan sori na lool nga am fanweeri at ak ñett daanaka mbir mépp soxna Jaara doxal ko kooku moom ku fi yàlla wàcce woon la rek waaye dañuy ñaan yàlla rek moom ci li mu am mu jàppale nu ci ba raxasal nu suñuy jafe-jafe yëpp waaw. kon jërëjëf soxna Coro ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax kon di leen ñaanal yéen waa daayira bi
ni ngeen fi ñëwee ren rek di ñaan yàlla saa borom defal leen fanu gudd waan ak wér yéen ñëpp rek ba saa su nekk rek ngeen fi mën a ñëwaat di ko dundalaat comme ni ngeen koy dundalee lépp lu ngeen ci def ren rek yàlla na saa borom fulal leen ko ba bu ëllëgee ngeen koy mën a def comme ni ngeen koy bëggee yàlla mën na ko yàlla na ko def ci barke Soxna Diarra Bousso kon jërëjëf. ok mbokk yi kon ni leen ko waxee rek ñu waat fi ci kër Serigne Abdou Salam Diène ginnaaw ba nga xamee ni dem nañ ci mbooleem dal yi fi nekk waaye ñëw ci dal bi nga xam ne moom mujj muy dalu Daaru Diène ginnaaw ba ñu jógee ci dalu waa Dakar waa Touba waa Ndande Fall Escale waa Daaru Diène Ndande Fall Daaru Diène waa Bëdd Foras ñëw fii ci waa Daaru Diène ñuy dëj dëpp gi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ak Cheikh Abdou Salam Diène macha allah waaye toogaat ak mbokk mi nga xam ne moo leen wax soxna Yacine waaw nekk Daaru Diène macha allah comme ni ko defee woon rek ca góob ba ñu fas yéene dikkaat fii ci Porokhane def ko saa fu ñu tasantee rek moom noonu lañ koy defee waat waaye fekk mbokk yi di fejar sole bu bari bi macha allah xuma bi yaasa lan koy togg xama nag war ngeen ma cee andil ay kii nag soxna Yacine ginnaaw ban la nuyoo siyaar la ban yëg-yëg nga am bi nga ñëwee ci fii ci Porokhane gi. waaw asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen siyaare di leen masawu coono di njëkk a nuyu suñu sëriñ bu baax bi si Abdou Salam Diène di ko ñaanal yàlla may ko gudd fan gu ànd ak wér yàlla bàyyi ko suñu kanam ba ci kanam ba xam ndaxte taxawu nañu ba mu geesoo gis ko ragaluñu tiituñu defuñu dara wax dëgg ndax mi ngi ci côté bopp ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal gudd fan nga xam ne suñu xol sedd na lool ndax fii ni egsi fii fépp moom la ak sëñ bi kuy ànd ak moom ku ne rek ci lu baax la ci la lay woo di la ci wax di la ci di jëf ngay gis kon noo mën a def même boo meloon leneen sax bu yàggee da ngay jubbantu waaw ndax buñ demee ñun ba ñun ñëpp di ñëw di Porokhane di ñëw mu jox ñu këram dalal ñu suñu lépp dara manqué wut kon moom la kon lépp moom la kon ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaanal gudd fan ak wér waaw. ok soxna Yacine ginnaaw ba nga xamee ni leeral nga leeral yu am solo yi macha allah waaye nag du ma la bàyyeegoon dana ñëw ci soxna Jaariyatullah nga xam ni booy xool mi ngi dund 33 ans nag bariwul bari na waaye bariwul nag ci suñu jamono tey exemple su ma la waxoon ne la nit dund na 33 ans waaye man la kooku kat dafa faatu danga naa ma kooku kat xale la kon soxna Jaara kon bi mu fi bàyyi liggéey bii bi mu dem bi mu dëddu kon booba du woon mag kon lan nga may jàngatalee ci soxna Jaara ci atam yu néew yooyu mu liggéey fi liggéey bu rëy bi. waaw soxna Jaara de moom maanaam loolu moom maa comme li nga wax rek at yi bari na bariwul kon ñun jigéen ñi ñu doon war a fexee ci roy si moom ñuy jéem daal xam ne sax mel ni soxna Jaara xam naa lu yëmul waaye ñuy jéem daal di jéem fexe mel ni moom ndaxte tey li fi dajee ñëpp ngir jëmmam moo tax waaw ñun jigéen ñi daal moom ñoo war a góorgóorlu fexe mel ni soxna Jaara waaw. kon jërëjëf soxna Yacine ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal mbokk yi nga xam ni ñoom nga àndal liggéey bi muy waa Daaru Diène gépp rek kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax yàlla suñu borom subhanahu wa taala defal leen lépp loo xam ni man ngeen ko ren ci Porokhane gi yàlla suñu borom fulal leen ko boo liggéey ngeen def lu ko fawxa lu ko gën a kawe yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla defal kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax jërëjëf.